Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Mbokkum julit, tey ñëwaat neen ci benn tomb bu am solo loolu di ñëw fas yéene tamit fàttali donte ñu bari amaana xam nañ ko waaye xel dafay fàttu. moo tax suñu borom baaxee yonent yàlla Idrissa bokk na ci njëkk a créer bind ak yére yi ñuy sol yàlla xewaloon na ko tamit moom bokk ci ñi njëkk a def ñaw wàllu ñaw yére daal. kon tamit war na ko sante ndax xewal la tamit ndax si yenent yi la bokk te yàlla moo ñu nen gëm malaaka yi gëm yenent yi gëm tamit téereem yi bari na, yenent yi tamit bari na, malaaka yi tamit bari na. waa ginnaaw loolu ñëwaat si benn xadis boo xam ne al-Buxaari moo ko solo, yàlla na ko yàlla gërëm. moom tamit gën nañ ko ràññee si ñu gën a siiwal tamit ay xadis. moom suñu maam al-Buxaari yàlla na ko yàlla yërëm, yàlla na ko yàlla gërëm. xadis bi nag dafa xaw a centré wu tuuti si wàllum feebar, mooy yàlla moo ñu bindee parfois ñiy wér parfois ñiy feebar. fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. mais bànneex boo gis rek nakar moo si topp, wala nakar boo gis tamit bànneex moo si topp, c'est la loi des contraires. mais xadis bi dafa am solo loolu, maanaam su nekkee nit ki dafa feebar, kon man maa ngi ne nii ndax wér naa, yàlla dimbali na ma wér. sama benn xarit dafa feebar, léegi man ma bëgg kaa dem seeti. léegi xadis bi si loolu lay wax tamit, mu ne képp ku feebar yàlla dina la dimbali si baaxam, fekk yow say bàkkaar lay setal su nekkee yàlla bëgg na ko. xadis bi loolu lay wax. ñu ñëwaat si beneen xadis tamit si loolu lay wax tamit. xam nga nit tamit soo ñëw di seeti sa mbokk bu feebar dañ koy ñaanal tamit, ni maa ngi ñaan yàlla bu màgg bi yàlla na la yàlla xewalal na wér. mu wax ko 7 fois, maanaam ñaan boobu man maa koy ñaan mi muy wér di seeti sama mbokk, man maa koy ñaanal loolu. na nit ku feebar tamit ñaanal na ko mu wér, donte am na xewal boo xam ne yàlla mooy setal ay bàkkaaram. kon tamit mën neen fa déggee tamit nekkate feebar day wàccee ay bàkkaar yi nekk si nit. ñu ñëwaat si biir tamit mooy mérite, mooy xéewal yu nekk si yoo xam ne man mii wér ma dem seeti sama mbokku jullit bu feebar. gaay li muy wax ni lu am solo la, neen si bàyyi xel bu baax a baax. mu ne képp ku jël intention ngir seeti mbokku jullitam ndax dafa feebar, mi ne suñu boroom nit kooku noonu dina dox insha allahu. mais tàndarma kon genre ay garab si lay dox foofu sa àjjana ba muy toog. mu ne su nekkee dafa toog si boppam yàlla mooy wàccee ay xewal ci moom. mu ne su nekkee seeti ki man mii di seeti si suba si laa ko def, mu ne dinaa gis 70,000 ay malaayka yoo xam ne dañuy jéggalu wala dañ may ñaanal ba ngoon jot. su nekkee tamit si ngoon si laa ko dem seeti ak i malaayka mooy 70,000 malaayka dañ may ñaanal ba bëccëg jot. xadis bi at-Tirmizi soloon na ko ak Ahmad ak Ibn Majas. ñu ñëwaat tamit si beneen xadis bu am solo tamit, mais bii si wàllum kii lay wax, mooy su nekkee da ngay sentir sa yaram di métti wala sa benn partie yaram di métti,
mooy sa yaram fi mu metti daal fa nay teg sa loxo duraaj te jàng bismillahi wala bismillahi rahmaani rahim ñetti yoon. soo paree na teg si a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadiru. ñaan bu am solo la masha Allah. man mi sax dama koy def su nekkoon sama yaram daa am lu si metti te incha allah su ma ko defee dinaa gis résultat. lu si am solo mooy lii nii ay xadis la, gëm ko te jëfe ko incha allahu da si sonn. Muslim moo ko solo tamit. ñaan mi tamit lii la rek mooy maa ngi ñaan si sama borom di musul si sama borom ak si kàttanam ngir lii nii may santi lu mu metti nii ngir mu soril ma ko. lu am solo la tamit mais bismillahi tamit lu am solo la nañ si bàyyi xel bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah. lépp lu si jub ñu xam ne suñu borom la, lépp lu si dëng tamit ñu xam ne suñu xam-xam moo demeewul noonu rek, waaye ñu ñaan suñu borom yàlla gën a déggloo di suñu diine. subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. asalaamaaleykum wa rahmatullah.